war na noo góorgóorluwaat te teg ko waaye barke yeeg xaalis yi bañ noo fabbi. sëñ Tuubaa daal la ma waxoon sëñ Omar sëñ Bourou Moussa ak sëñ Massamba ne leen di des na des bu gàtt juróom fukki at a ci des ab xaalis dana fi jële liimaan tubaab bi dana fi jële lislaam jigéen ñi dañu fi jële lisaan la ma doon bañ nag am na ndax sama borom romb na ma yorub jaam yorub yar jëm ci jaam yi. bismillah. ci yàlla jox mbooloo mu day ñu di la gontal ak a xëy loo leen digal kenn du ca mooy war nga jubal te bañ a mooy te war nga leen a gindi ñoom bañ aw siraatal mustaqim te fexe bañ jaamu xaddi bu wér a wér te wéy a wéy bàllu ko mooy yow mal xayaam danan la war ni jéggi mbaam wala ñu naan la àq jaam ña nga yoroon joxe ko tey ngay jéem a daw doo mën a daw mbooloo mi méppang la gaw xawma ci yow lu dul taxaw te jiima muñ gàcce gu rëy woote yi wute na lool ak woote nag du fi jóg kuy wuy di nay seetlu kay wooteeg la muy wooteem lu ko def lu yëngu nga jóg luñ sos nga tàbbi ca biir doo teewlu loo dégg ñuy woote nga dem seeti ñi ñetta koy wuy ji mooy ndaw lu amul kilifa mbaa waaju tey bokkam ak ñay wër di moslooti mu dal di leen defe dak ñu wër ko nag di ko jay yaa man diw ak doo moroomam muy jayar looti ñuy boo fa kay dukk yi daw ak di déglu ndigal te moom doxul ci ndigal bay dox di dégleeti kon nit ñi yeewu leen ngir yeewu jot na fi nun xamee lu baax ak lu bon xel day xalam tuuti xamal na taalube diine mooy gëmug sëriñam jox ko juram ak mbiram doy loo ko aw ndigalam murit bu yeewoo te dëggal day defub sëriñam ba yàlla jox ko xolam jébbal ko ak fetalam fetal ga moo di fexe ñoddee ka jañ te mënu bay sikk sab sang kay léemoo ko dox digalam murit bu dee léemu boppam booba yor na mbiram nangu na aw cangam ak boppam ca ab sëriñam murit bu nangoo mbiram yor jaajëfay la ca war te wàcc ko ki mbiram saytul keneen ni mbiram mooy goo yëgul gën a rëy mooy goo xamul gën a bon lii tax murit bu ne juyoo ko jub ak njariñam murit bu bëggee daje ku jub ndajub sëriñam jot yëpp xolam faawu day muñ mbër mu ne ku yiwam taw féexe mbeeg murit boo man di dégg ka gis waxtaane ab sëriñam doy loo ko aw ndigalam jabar du waxtaane aw far moo ne ab muritit warul di waxtaane benn ab sang kay wuta xam jabar murit jaama ko dak ñeenti ñi bu ci ñee kudul ka am kilifaam ak yar bu rëy bu ñu xam kudul ka am kilifaam ak yar bu sell bu rëy amul lu dul acam ak cam yal na yàlla yërëm dox ko dafa yenu lor yót waa barab ba mu jëm buy delloo fab lori ñoo ñee yóbbu far asarum doxkat bu yóbbuwuli lor dellu seeke loram moyul ma ab doxkat te def ko yaru jërëjëf borom Tuuba jaraw la ko moom seera bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin mbokk jullit bi bul waru mukk ci àdduna ndax soo faatoo àdduna moom du tax mu jaaxle ci dara te àdduna bi du tax mu taxaw la nga doon def keneen di ko def sa alal mujj ci loxoy ñeneen yow ñu war laa régler ca alal jooje li ngay njëkk ñàkk boo faatoo mooy saw tur nit ñi say bokk dañuy wax naan ana koor bi ana néew bi buñ la bëggee jullee dañuy wax teewal leen néew bi fàtte nañu saw tur buñ la dee suul ni andi leen néew bi mu jege si fàtte nañ saw tur duñu tudd saw tur mukk kon nag bu la àdduna wor bu la sa alal wor bu la saw askan wor bu la ab cër boo am ci àdduna wor bu la ak njaboot wor àdduna bi doye dina lool ñàkk na fayda lool aka yellanti kon ñu màggal wala ñu rëyal fa nu jëm te mooy àllaaxira ndax foofu dong am solo yow mi dund te deewogu xamal ni bis boo faatoo ñiy jaaxle ak ñiy triste ñett rek la ñenn ñi mooy ñi nga xam ne dañ laa xamoon rek dégg la boo faatoo ñu ñëw ca dëj ba yal na ko yàlla yërëm delluwaat jeex na ñaareel bi mooy say xarit ñooña day mën nañoo jaaxle ay heure wala ay fan bu ko defee ñu dellu siwaat seeni waxtaan ak seeni reetaan
fàtte la ci biir suuf si ñetteel bi mooy say bokk yi la gën a jege wala biir kër gi ñooña mën nañoo jaaxle semaine wala ñaari semaine wala weer wala ñaari weer wala sax am at su ko defee nag ñu fàtte la xanaa ci archive yi rek léegi-léegi ñu ne waxoon na nangam wala defoon na nangam bu ko defee kenn du lu tudd ci diggante nit ñi bu ko defee nag yow sa mbir na commencé na fële ca àllaaxira nga war a leeral li nga nekk woon ci àdduna bi bu ko defee taar bi nga amoon bàyyi nga ko ci àdduna alal ji bàyyi nga ko ci wér-gi-yaram gi la naxoon ba nga ko fi doom yi la wëroon bàyyi nga leen fi kër yi bàyyi nga leen fi kër yu rafet ya bàyyi nga leen fi bàyyi nga fi sax soxna ya ñu mujj dem ci loxoy ñeneen dara desul ànd ak yow loolu jëf ji nga jëfoon rek te yàlla nangul la ko kon nag lan nga préparé ci sa bàmmeel ak lan nga préparé ci sa àllaaxira jële ko fii ci àdduna pour war ko yóbbaale kon nag na nga yittewoo di settantal te góor-góorlu ci farata yi nga xam ni sunu borom moo ko gàll ci sa kaw ak naafile yi loo ca man nga baril ko te yàlla tax di saraxe te yàlla tax di jëf-jëf ju baax te yàlla tax di jéem di naafile guddi te yàlla tax jéem a rafetal sa jikko ndax yowmal xiyaamati xol bu sell dong moo fay jariñ su ko defee ëllëg nga mën a mucc wax ji nag soo ko mënee fàttali ñeneen jariñoo ko kudul yow fekk yaa ngi dund soo faatoo ëllëg yowmal xiyaamati dina doon tuyaaba ci sa bàmmeel ndax sunu borom nee na del fàttali del waare ndax waare dina jariñ ab jullit lan moo tax aji faatu su faatoo di ñaan boromam pour bu ko dellu siwaatoon ci àdduna mu mën a saraxe te waxul ni yàlla su ma dundaatoon dinaa julli waxul dinaa woor waxul dinaa aj wala ma umra waaye borom xam-xam yi nee nañu bu faatoo rek commencé naa gis doole ak màggaayu yoolub sarax moo tax muy ñaan yàlla may ma dundaat pour ma mën a saraxe kon nag bari leen ab sarax te yàlla tax bokk na ci sarax bi gën a rëy ci fukki minute rek mooy wax ji nga jotal ko sa mbokkum jullit ndax su ko dégloo mu mën a waare mën a waaru man koo jëriñoo tabax addunaam tabax alaxiraam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin